maam Seydi Hadji Malick maam Seydi Hadji Malick Ndaw ñu ñaar benn rek ñoo bokk mission bi yàlla rek dañuy doxal waaye doxal ñun ñoo fi nekk di parparloo suma sëriñ a gën sa sëriñ di war gën jiw di war gën jiw loolu dara loolu moom parti politique yi ñoo yem waaye mag ñoom nekk noonu ci loolu mag ñi xaal bii ngeen dund moo ñu dund xam nga ku ñëw sax léegi du xam ne yéen ak Omar bokk leen sax place day jàpp ne kër gi yëpp maam ñoo bokk place loolu nag moo di rafet parce que yàlla rek la mag doon woote ci ñaari yàlla amu fi benn yàlla rek fi ne ñaari yonent yi amu fi benn yonent fi ne ñun Tijaan benn Cheikhul Tijaan lañ yor ñëpp Cheikhul Tijaan ba seen sëriñ kon du ñaar waaye ñun taalibe ñoo ko def ñaar rek benn kese la rasulullah lañ doon jàngale ak yàlla subhanahu wa taala maam Seydi Hadji Malick li mu wax ci rasulullah fa ila alhamdu wa innahu id arada allahu nashatana abana min nuurihi nuuran bil alamin nee na loo gis fii li xew yëpp ci rasulullah la jóge yàlla rasulullah rek la xam yàlla rasulullah la xam waaye leneen lu xam ne rek yaa nga xam ne ci mbaaxu rasulullah te inna al awalima aaliha wa saafilaha ashiatun talaat min afdali nasabi loolu moo doo ko bind nee na awalim yu kawe ak yu suuf yëpp ci leer rasulullah la ñu naan sallallahu alayhi wa sallam boo ñëwee ci tariqa bi Sëriñ Babacar al Khalifa mu ne Cheikh na Tijaani leer gi Maxtaar di wax moo koy nandale bila xalwatin rabba bila xalwatin ashaabahu alanan xatta staqaamu fa yàllallahi man xaaba mu ne Cheikh na Tijaani mooy jël taalibeem bi yar ko jox ko leer mu naan man te du ko tëj xalwa du wéete moom fenn leer googu nag ba tey moo fi dox moo fi nekk ba tey leer gi benn leer a moo sa am Cheikh Diane moo ko indi Cheikh Diane bi mu jàngee ba jeexal téere yi dafa dem wuti sëriñ maanaam waxtaan wax léegi bi mu jàngee ba jeexal téere yi daaw di sëriñ Seydi Hadji Malick Ndaw ñëpp xam nañ ne lim taale Daaru Salaam nekkul lam jàngee jaamal déedéet nekkul lam jàngee jaamal jàng na jaamal téere yi wala ko jàngee ñëw si ñëm ci téere yi waaye lii takk Daaru Salaam loolu du xam-xam boobu kon ban xam-xam la xam-xam ba Cheikh Diane faaxoon dem uti ko moo fi roogaat ba léegi te du mës a jóg kon mbir yi amul kër déedéet mbir yi maam yàlla rek la yàlla boo ca defee ne yàlla amul sant ku ne moo mën a nekk ci yàlla ku ne mën a baax ñun nag lañuy doxal mooy maam jàpp ne kii moo mën a baax kii mënta baax loolu man loolu laa wax ne loolu lépp dëgg waaw ci xaal boobu lañ gëm ñun loolu la ñuy dund te loolu la ñuy Cheikh Diane jàngal moo laa si rajo loolu la wax ku baax loolu la wax maanaam bu ma nee Diouf rek a war a baax ku sant Diouf moom rek fas day baax waaye nag ku sant Diouf waroo baax loolu dëgg bu doon loolu la kon Sénégal duñ ci jot kon ci Rasulullah rek la yem mbaax ku góorgóorlu mën a baax waaye ku dajee ku baax mu dimbale la nga baax mbir yi loolu la ñëpp war a gëm mu yaatu ndax mbir yaatu waaye nag man bu ma nee man maay Serigne bi et ku sant Diouf rek man même bu ma fi jógee samay doom lay doon fa force man samay doom bu ma fi jógee ñoom samay sët lay doon fa force waaye yéen ñi ma toppante ne ba tey da ngeen di continuer topp samay doom du ngeen doon dara seen doom duñ doon dara seen sët doon dara ba kañ ah loolu jëmul kër amul njëriñ loolu du dara loolu ci xam yàlla gindee ko ci yàlla du doxee noonu ci yàlla moo tax dafa jot nit ñi yeewu nit da ngay yeewu xam booy dem ci sëriñ nga xam ne loo fa uti lan la sëriñ bi demoo fa ngir nekk jàmm déedéet dangaa dem ngir am loo manqué ci yàlla mu war la koo sol ci yow mottali la ko bàyyi la nga ñëw def ko ci say doom yow teel a yee say doom wala ne nii la ñuy wutee yàlla nii la ñuy toppee sëriñ ñuy defee ndàngam waaye ñun suñu muskila mooy dañoo bëgg sëriñ te xamul lu ñuy toppee sëriñ nit ki balaa ngaa toppi da ngay xam la tax ngay toppi ak kan nga war a topp lan moo tax nga topp sëriñ bi ak kan nga war a topp li tax nga topp sëriñ bi mooy yàlla kese boo demee nag nga fekk ci sëriñ ba jàpp ko fukki loxo mu dëgër waaye boo ko fekku ci sëriñ ba bàyyi ko fa te dem uti ko def ci yow te yëg ne kanam yàlla subhanahu wa taala yàlla du la laaj sëriñ bi wa an laysa lil insani illa ma saa te wa anna sa'yahu sawfa yura alquran moo wax loolu nee na nit ki lu mu xamut lu mu jëfut du ko am yawmal qiyaam te mu ne xarit yëpp ëllëg yawmal qiyaam ay noon la ñuy doon illal muttaqin nga ne boo ñu andi ci ragal yàlla bu dee dama ànd ak yow ci intérêt
ànd ak yow rek ngir ne naa am hadiya ngir naa am mbooloo amul benn njëriñ mbooloo lan la jëriñ waaw man bu ma junee nit toppee te man defoo ñoom dara kanam yàlla lan lay wax ah amul njëriñ chaque jour ngeen ñëw jox ma hadiya ba ma fee chaque jour 1 million nangam waaw tey neex na mais suba dana métti lool dana métti moo tax yooyu amul njëriñ nit ki bu ko woo ngir hadiya bu mu lay jox dara waaye ngir nit ki woo ko ngir ne yaa ko tane ci yàlla nga won ko yoonu yàlla nag du neex te tamit dafay métti boo koy wax ñi tamit doo ko yërëm léeg-léeg ñu ne ma yow say wax dafay dëgër ma ne leen kan ndax li may wax yërëwuma ko te maanaam amul lu may séntu ci yow dama koy wax xaalisan lillahi rek boo bëggee yaa xam boo bëggul yaa xam waaye man dinaa la wax li nga xam ne même boo tëddee da nga xam ne dëgg la même boo duggee sa néeg mën ngaa wax ne déedéet maa bañ waaye boo duggee sa biir néeg bi da nga xam ne lii dëgg la parce que alxuraan la lay wax xadiis yoon bi la lay wax waxu gaa yu baax la lay wax man aw ma wax bu may wax di damay nettali waxu gaa yu baax yi rek ak nañ jaarale woon ba nit ñi baax Maam Seydi Hadji Malick Ndao wax na ne moom yaay falu bàyyi falu ko lu ko fal leeru laa ilaaha illallah rek ko fal du dara waaye moom ñi mu fal lan la leen fale bàyyi wala yaay leeru laa ilaaha illallah kon ba tey li fi nekkoon démb moo fi ne tey loolu moo tax ñuy takk saag yi daw dem daaru lu ñu fay wuti ñu ne dañuy dem ngir suñ xol yi manqué yàlla ñu def ci yàlla ñu gindeeku ci yàlla bu ñëwee xam ki ñuy jaam waaye fi mu ne nii mbooloo mi bëri ñoo xam ne bu ne waxoon ne ku ngeen di jaam ñu ne yàlla ana yàlla ñu ne ngam may wax ana yàlla ak yow kan moo la wax ne yàlla bind man ma laajee preuve bi na nga ne ma yàlla loo ci am preuve yow dara ban preuve nga ci am munoo ma ci wax preuve bii ne xanaa dégg naa rek dégg naa ñu ne nangam dégg naa ñu ne nangam kon yow dégg naa ngay jaamoo yàlla waaw léegi nag yow bi nga nekk ndaw ba léegi nga yow yàlla ngay jaamu te ku la laaj yàlla xamoo si dara fa'lam annahu laa ilaha illa allah loolu alquran wax mu ne fexeel xam ne amul kenn ku dul yàlla loo ci xam yow léegi nga ne yow yaay julli loo xam ci yàlla nga ne xaw ma si dara ki mu ne am nga sëriñ nga ne am naa sëriñ loolu dana waat loolu dana waat trop trop loolu na ci nit ñi yeewu xam ne parparloo bi amul njëriñ su ma sëriñ a mën sa sëriñ ak nangam yow fexeel man yow su ma sëriñ a gën sa sëriñ yow fexeel gën yow loolu du lu ñuy wax gën gi day nekk ci yow ba ñëpp xam ne yow sa sëriñ gën na ndax lan ndax ni nga mel boo defee loolu mu am njëriñ amul murid bi amul xaadir bi amul tijaan bi amul layen bi mbir mi yëpp yàlla la fi mu ne nii dama koy wax ñi may leen man xamewuma fii ñu fi ñëw tijaan ak murid xamewuma ko ay murid sax dañu ñëw daal boo ñëwee defar leen ci yàlla bàyyi la ñu dem seen yoon yeneen kër yi man ñëpp ci man sax far yeneen kër yi ñi nga xam ne tënkuñ kër si Seydi Hadji Malick Ndao tey ñii gën a ñëw daara ji ñoom la ñoo fay gën a jëlee dara waaye man gisuma ne ñii kenn beneen kër lañ bokk parce que damaa gis ne yàlla rek la kon foofu mën a bokk boo ñëwee wut si yàlla yàlla lay jox la rasulullah nga dem si yoon yellante woon keroog bañ paree dootuñu gisantee di bët dootuma la xam dootuma xam ndax man li ma bëggoon mooy yàlla ma def ko ci yow def naa ko ci yow yaa rek lay sàkku ci yow Seydi Hadji Malick Ndao noonu la meloon léeg-léeg nit jox ko loxo ne ko yaa ma joxal mi mu ne ko ah man de fàtte woon naa ko sax waaye sëriñ tey dañuy bind ci kayit diw sama taalibe la diw sama muqaddam la diw sama muqaddam nangam foo jëm woote allo nangam loolu solo nit rek la te wallahi loolu ku koy dund doo am njëriñ doo am njëriñ de li tax Seydi Hadji Malick Ndao man la dimbale léegi ñun dañuy toog fi ne Seydi Hadji Malick Ndao dimbale ñu ala Seydi Hadji Malick Ndao ndax suñu ko jaxawru ba ah kon ban Seydi Hadji Malick Ndao moo ñu dimbale ban Seydi Hadji Malick Ndao waaw chaque jour ñu ne Hadji Malick Ndao baax amul morom waaw baax na moom lañ yaakaar am na yaakaar Hadji Malick Ndao dee na ñu ngi ko suul ba tey yaa ngi ko yaakaar kon yow yaa ngi boo wax xaqiiqa mais xamuloo xaqiiqa pourtant dëgg la de Hadji Malick Ndao bi nga yaakaar noonu ba tey moo fi nekk waaye yow nangu woo ko xam ba pare nag di ko wax mooy wax loo gëmoo te boo demee nga fekk ca xabaru ba kan Hadji Malick Ndao ñëw fa de ma ne jëm ju suul ci bàmmeel boo fa gasee ay yàq nga fay fekk waaw dëgg la ay yàq nga fay fekk mais doo fekk nit ki bu fekkoon ne mën na dara du dee buñ la tënkee suul la ci di bàmmeel loolu neexul ket ku mu noon ci kaw ngay dund waaw kon ban Seydi Hadji Malick Ndao lay ñaan
nañ ko xam. waaw Baye Bass li muy wax faraatu ko. déedéet. li muy wax ne sama baay ñëwaat na ci dëkk bi man maa ko déglu benn wax mu ne sama baay ñëwaat na ci dëkk bi. chaque jour yéen a ngi day yegg moom. waaw bu dee loolu xaqiqa la. waaw dëgg la de. waaye yow da nga koy def kéemaan diree rek. ci si rajo Mandaw ci si rajo Mandaw ndax loolu dina la jëriñ loolu jëriñu dara. maanaam fexeel xam li Baye Bass wax. boo demee nga mën a jàkkaw ne ah si rajo Mandaw nii. waxoon naa daaw ci gàmm gi man si rajo Mandaw ñun dañ ñëwuñ ci xabroom bi ngir ziare naan dañuy fajal aajo moom mënuñoo fajal aajo si rajo Mandaw bu ñu ko bëggoon yéen jox ko loxo. mu jox ñu loxo ñu saaku wante waaye barki bi dawoon ci jëmm ji lay la ñuy ñëw di fi dabu kon xabroom bële barki bi dawoon ci jëmm ji lañ fay dabu ji waaye xam nañu xaqiqa ba néew fa xaqiqa baa ngi toog ci kaw seen da ngay wax ba yëg nga jox ko loxo xaqiqa boobu yow sax yaa ngi koy wax waaw te yow doomu deret fexe ba dem xam ne kon loolu moo xam njëriñ muy góor muy jigéen muy mag muy ndaw bépp jàng boo xam ne yaa ngi dund te xamoo sa borom loolu musiba dal na la depuis yonent yi yëpp nag yonent yi ba awliyaaw yi képp ci mos a ne an ibudullaha wala tushriku bihi shay'an jaamu leen yàlla te bu leen bokkaale moom dara jamono ji nag ñun sëriñ yi ñooy gënal yàlla waaw waaye nekkul dëgg de te wallahi si daay man da wootewul loolu kaa leen jaamu ma bàyyi yàlla wootewul loolu de ku koy wax yaa ko di wax yow ci sa bakkanu bopp waaye si am ndaw yàlla kese la wone yàlla kese la jàngale amaa nag ñun ñu xam jàngale ba ak ñu ñàkk a xam jàngale ba waaye moom yàlla wone yàlla woo jaam yi ci la omat jaam yi dem ci yàlla jaam bu ñëw omat la yonent yi dem loolu lañ fi nekkee woon rek waaye mag bu baax boo fi làmbu tey loolu la fi nekkee woon rek wone yàlla seen ndaw moo ne ilaahuna zahirun fi zaati munfaridun wa mudhirun ghayruhu yàlla boo demee fële ci kii ba nasiha ba mu ne mushahidan li rabbihi léegi nag may laaj gaay ma ne baatu mushahid lu muy fi boo ne yàlla nëbbuwul yàlla dañ koy gis ñu ne déedéet seen ndaw waxul loolu seen mushahidan li rabbihi mushahidan mu ne rabbi mu ne sa xaal bi boo ko reyee nafsiya bi nga rey ko ba mu dee waaye bu fekkee da nga yaakaar jàkkaarloo bi may jàkkaarloo yow nii noonu ngay jàkkaarloo yàlla da ngay rax sa bopp jàkkaarloo bi nekkul loolu mooy sa nafsiya bi ngay rey sëriñ bi booy ànd ak moom sëriñ bi maxaali xuduudi nafsi bil ilmi wa tuqa sëriñ bi sa xuduudu nafsi mooy cëru bakkan bi sa bànneex bi nekk ci yow la sëriñ bi war a rey ci ilmu ci xam-xam ban xam-xam la xam-xam bi jóoru ci xol bi xam-xam boobu lakk sa cëru bakkan yeeg bànneex ya ba mu dee sa xol bi mën a dund laa ilaaha illallah sëriñ bi bu dee mënul loolu du sëriñ kon nañ fay xam ne loolu ñun fii mbooloo indiwuñu fi kóllëre moo ñu fi indi Seydi Mamour mii ak Seydi Omar mii dañu nekk ay ndaw ñu xànd te xàndewuñ ci naxante xànd ci yàlla tax ñu am conférence bu ñu jëm nii yaakaar naa ndun lañ koy wax waaw kay ndun lañ jëm waaye ñun fii ñooñu fi ngeen conférence de dañu fee jaar ngir xorma waaye tamit jaar fi ngir nemmeekanteeg soppe yi dama leen di wax ne maag yéen ñooy am képp ci yàlla buñ la xasee gën ci yàlla jeex na bu ko defee ñoom ay taalibe lañ may taalibe kon mbokki taalibe rek moo ñëw seet si mbokk taalibe waaye man du ma sëriñ ñëwuma fi ngir maqaama sëriñ man xaw ma sax li ñu defee sëriñ waaye nag ab taalibe laa xam waaye ñaale ma nag ma nekk sëriñ bëgg naa ko nekk waaye nag xaalis moom ci xaalu taalibe laa toll bu ko defee taalibe moo ñëw seet si ay taalibe teel rek tax xaalisan lillah tey bi ñu ñëw ci néeg bi di ma jox xaalis dama si am kersa xanaa dafa nekk ni nit bu la joxee léeg-léeg doo ko mën a delloo waaye nag ñun loolu moom bëgguñ ko sax déedéet ñun nañ ñëw ziarante te rek tax ziarante bi ci ëpp mooy lii toog waxtaan ci yàlla ñaaxante kenn ku nekk xam njëriñ biñ gisee waatee ñu defaat comme nii bu ko defee ziarante loolu lay jëriñ asalaamaaleykum waaleykum salaam wa rahmatulah waa kay alhamdulilah Dramé alhamdulilah tabarakallah ngi sant bu baax alhamdulilah yàlla yokk kon xam naa ñun dañuy nekk ci waajtaay pour ñoo jàll waaye Seydi Mamour Seydi Mamour ak boo la ñu fekk rek te ak Cheikh Ibrahima Male ñi yëpp ñoo bokk nekk mbuur ñu nekk mbokk yoo xam ne ñu farlu lañ alhamdulilah rabbil alamin ñuy andi ci yàlla te rek tax ak Seydi Modou Bachir ak ñu bëree bëri mbokk yooyu boo faas ndeysaan léeg-léeg xol ma di may jox day jéggi doyo moo tax mënu maa jege koñ bi te fekk ñëw mu fi
waaw ngir jaarante ñoom ndax dañuy fekkante fële wax dëgg yàlla jëflante ba rafet lool kon bu ñu ñëwee côté bi ñu ne ma soriwul Fass ma ne kon dinaa jaar Fass yendu fi waxtaan ak mbokk ya bu ko defee doog a jàll loolu ñu def gàmm incha allahu taala kon loolu moo ñu fi indi woon di leen yëgale nag kontaan nañ kontaan boo xam ne waaw wax dëgg ñun mënuñu ko wax. yàlla na nga fi yàgg ñëw dañuy fekk. amiin incha allah yàgg ñëw dañuy fekk. amiin incha allah amiin incha allah tabaarakallah alhamdulilah kay sëñ bi ñu jaar baax la alhamdulilah. maa ngi nuyu ñëpp di sant ko xam ne am na fu mu doon am fu mu am loolu jotaay bi man su ma yóbbal maa ko moom jotaay bi maa ko moom parce que du def ci moom du ñu def ci moom rek maa ngi ko def fekkoon na ma bëgg ko te mënu ma kon maa ko moom maa yaayam ñoo bokk ndey ak baay kon lu ñu def ci moom rek maa ngi ko def su ma cant gi man mënu ma koy wax kontaan naa lool te la ñaan yàlla nga yàgg fi lool ak wér ci barke Aliou ma ndaw yàlla moo ko mën sañ na ko kenn na ko def nga yàgg fay ñëw dañoo fekk kon nga gudd waan du wér gu yaram kenn la ko yàlla defal kontaan naa man mënu maa wax na moom waaye lii moom il faut ma wax ko sant naa gërëm naa sant ko xam ne am na fu tawale am fu man ñoo xam ne ñëpp kenn ku ne xam ne lii moom mosuma ko wax dëgg ñoo xam ne loolu moom waaye kontaan naa kontaan ko mënu ma ko yàqoo daal lii kii li ñu def ci moom dama ko bëggoon te mënu ma ko kon mën nañu ko defal kon su ko defee kon su ma santul rek du ma ko wax sant naa la gërëm naa la maa la ñaanal ci yàlla yi yàgg ci lool ak wér ak sant ak dong yëpp yàlla guddal seen fan yal na yàlla def loolu yàlla rek moo ko mën su ko defee alal man daw loolu def jóob ñu teewal àgg yëpp ñaan yàlla kenn ñi xam yàlla ñu jox ku nekk la nekk sa xol xam sa moom xam waaye na nga ko bëggee lu ko gën yàlla ko yàlla defal jàng Fatiha ñetti saatul Fatiha def ko xajee ci Mawlana Siraay Mar ma nga xam ne moo ñu fi dajale ci barkeem ba mbaaxam nga wilaayam nga yàlla yàlla faj xaajo yëpp اللهم كمل مقاصدنا في كل منفعة اللهم كمل مقاصدنا في كل منفعة بسر هذا الكبير يا رب كمل مقاصدنا في كل منفعة بسر هذا الكبير يا رب كمل مقاصدنا في كل منفعة بسر هذا الكبير اللهم كمل مقاصدنا في كل منفعة بسر هذا الكبير بسر هذا الكبير يا رب بسر هذا الكبير اجمع لنا كل ما تكون تجمع يا جلال يا جامع يا الله يا جامع يا الله اجمع لنا كل ما تكون تجمع بأوليائك يا جامع يا الله اللهم يا متمم أكمل لنا أمورنا اللهم يا متمم اللهم يا قاضي الحوائج اللهم يا قاضي الحوائج اللهم يا شافي الأمراض اشف أمراضنا اللهم اشف أمراضنا وارحم موتانا اللهم ارحم موتانا اللهم ارحم موتانا سبحان ربك رب العزة عما يصفون والحمد لله رب العالمين